La Fraîche di ngeen ma wax boisson la de waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boisson yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. timis a jot rek balaa lii ak jot rek ay kii la woon boo xam ni kooku bu xasee ñëw moom maa day taali des fois nga gis koo xam dana arbitre ba mu ne pour gaynde laa gis effectivement gaynde day jël jëmmi jinne day jël jëmmu gaynde bien sûr parce que moo waral arbitre bu ne pour nga gis mu daw song nga gis kooku arrière daanu am na ci lamb da ngay dégg pourtant li ñuy wax noonu lay amee effectivement non loolu lay demee waaw. ñu ñëw nag ci jinne ak jeexeetal yi nga xam ne moom lay def ci askan wi bari na loolu ay loraange nit kuy dox bu yàgg jinne dugg ko booy wax ak moom mu lay tontu alors que xam nga ne nit ki tontuwu la loolu nu ko jinne di def. sëñ Mansour nit ñi nañ yeewu ci côté boobu xam nga jinne fi nga toog nii seetloo defoo dara ñëw na rek jaar sa digg tànk dugg la jinne buy dugg nit liquide lay doon day transformé boppam doon liquide. gis nga noonu la mën a duggee ba ci xol bi tàngal ko ba du bëgg a xool ka muy waxal bu dee jigéen mu tàngal ko da ngay xool tey ku sa borom kër dem nga namm ko foo toll wàcc nga bu ne salaamaaleykum ci kër gi soxlaatoo ko sa xol bi tàng ba bëggatoo koo gis bëggatoo mu jige la parce que automatiquement da ngay gis day déplacé wu dem toog ci xol bi lay fëgg day tàng jër ba maara day taal yi dootoo ko bëgg tey gis bu dee ku góor ki da ngay gis góor ñoo xam bëri na ci de. bu ñu wàccee tëdd seen jabar bu leen laa sax seen xol bi day tàng jër. mais liy def loolu du jinne ju baax. du jinne ju baax du rob mais jinne na kaay ma wax la ci lu mu baax day bëgg. day bëgg tey lu mu baax bëgg jigéen gi ba dugg ko moom c'est fini li ma d'accord mooy da ngay dégg ñu toog di la wax ni jinne ak nit mënuñoo tàggoo loolu wax ci yàqu la. bokkuñu te imaginer yàlla bindul jinne yi sax pour ñu dëkk ci kaw nit ci biir nit ñi kon sunu borom wax ko. bokkul fii la jaar fee la jaar ñaar mooy am nag di nga dox ci dañu xool la bëgg la ak kii de bëgg naa ko mu dem dugg ko tey gis nga jigéen ñi dem di taxawal jinne bu ko jàppee ba dëttul na xolam ba jublul ko ci lu bon tey bëri na ni nit di def lu bon sëñ Mansour bu paree day jooy boo ko laajee mu ne xamul sax li mu koy def loolu te bu jotee force day dem defi ko. waaw parce que fan yii maa ngi dégg ku ñëwoon ci suñu émission sax mu ni moom day masturbé wu. ba nga xam ni day dem sax ba mujj wallaahi dagg awraam moo koy gën a parce que ba noppee day jooy te mënu koo bàyyi. ay image lañ la ci mën a wax yoo xam ni maara day taali ci diggante bi nga ne parce que bu dee jinne ju bon dëgg day bëgg fo xanaa xam nga bëri na ñuy naan sàngara du seen coobare jinne ji ci yow fu mu bëggee nga naan force di nga dem naani da lay xabtal fi nga fa nga tëdd di nelaw bu la duggee te nit ñi li ñu war a bàyyi xel mooy jinne bu la xësee dugg mooy sa xel. mooy say bët mooy say tànk mu yow daanaka tuuti ngay fonctionner ci sa xel mais 100% bi yëpp moom mu ngi ci moom moo tax lu nekk la mën a def loo. mais lu tax jinne maîtriser noonu nit te nit ki mënut a maîtriser jinne. nit ki mën na maîtriser jinne. waaw benn yi yàlla may ko mais comme yow non xam nga lu la yomb yenn saa yi nga foog ni yomb na fekk na jafe na ñëw. sëñ Mansour gis nga tey bu suñu borom togaloon nga xam ni jinne su ma nee la boo ko yilifee gis nga ki yilif jinne du ko rayal pour woo ko. ku yilif jinne du yor béjjën di ko ci woo ku yilif jinne du sol lu xonk ku yilif jinne du sol kii gis nga da ngay gis sëriñ bi yor xam-xamu jinne du sangu jinne jàkko naa bul sangu de demal jigéen yenn sëriñ si boo leen jigéen da nga yéemu ceel am na ñoo xam jinne da leen jàppaloo ci sàngara force dañ koy def parce que moo leen yilif am ci ñoo xam jinne danaan la force boo xëyee reyal dret si beekul def mbubb sukkal sànneel nii force da nga koy def yéefar am ci ñoo xam jinne danaa la carrément boo tëddeeg sa soxna ba pare bul sangu tey sëriñ lañ parce que sobe boobu moo leen arrangé kooku la jinne yilif kon sonn na ki jinne yilif moom amatul jàmm ki yilif jinne nag mooy ki nga xam ni tey bu xoolee jinne du ko xool day sëgg est-ce que dégg nga wax ñaar yooyu mooy différent bi. mais bi xam-xam bi nga am ci jinne
donn la ndono la jàng la may la lan la. maanaam liñ ko mën a waxee mooy coobare suñu borom da ci am ndax ñun ñii rek des fois xëy na boo laajee ñii dañ ci des fois ñu def loo xam ni dañoo xam ni lii daa ànd ak coobare yàlla suñu borom nag mayam mayam la sëñ Mansour dañuy wax ni moom coolee bari da waaye ku may nga yëg ni may nañ la waaye ci wàllu jinne dama ci ba may gën di nekk ndaw dama ci mës a am benn dajo boo xam dafa kéewaanoon dañoo mës a yónni ci àll may dox di dox ba gis benn garab yàlla seede na ko ci jinne ju ne ci garab di ñëw mu ngi yor ràbb di ñëw karaw gaa ngi daanu mu ngi sol comme robe bu mariage ci nga sëñ Mansour bi gëstoo ba gis ma may arrière ci laa sentir ngelaw loo xam ne man gis naa ngelaw lu ma yëkkati dóor ci suuf ma jóg daw bañ ni mel dañ ma ni tëdd ji nga fi ma yeewu ci teen moo sëpp noonu su ma doon dogaat benn paa ci teen bi laa doon jëm li ma lay wax ni yàgg na foofu laa ñëkkee teg bët jinne dégg nga wax bi après nag léegi moom sant yàlla léegi moom kii yootuñu moom. La Fraîche di ngeen ma wax boisson la de waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boisson yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa kon mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom.